asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk ya xarit ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàcc waayam seen mbokk seen xarit seen doomu lay El Hadj Diawar Deme tey moo dellu si waat ak yéen fii ci beneen numéro ci leçon yi nga xamante ni ñu ngi koy jël te mu jëm ci mbirum Photoshop tey nag incha allah dinañ waxtaan loo xamante ni lu am solo lay doon muy calque. balaa boobu comme ni nga ko xamee tey le vendredi 24 avril 2020 mu tombé premier jour ci weeru koor gu tedd gi di profité ci occasion boobu di baalu ñëpp àq te di leen baal àq di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boole ñoo jéggal di ko ñaan tamit moom borom bi subhanahu wa taala mu boole si ñi nga xamante ni nii da leen di dugg ci yërmande boole si ñi nga xamante ni nii da leen di jéggal seen i bàkkaar boole ñu si ñi nga xamante ni nii da leen di musal ci safara insha allah borom bi mun na ko yàlla ko yàlla def di ko ñaan tamit moom borom bi subhanahu wa taala li nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna muy coronavirus mu jële ko fi ci barke weeru koor gi insha allah tey suñu leçon tey comme ni ñu leen ko waxee day jëm ci mbirum calque nag soo ko déggee mooy lu am solo loo xamante ni nii tey képp koo xamante ni nee nga da ngay utiliser Photoshop mënoo ko ñàkk bañ a maîtriser ndax soo ko maîtriser wu sax ci la lay andilee yenn problème yi parce que moom ci calque ci boppam ci ngay mën a organiser sa design ba nga am li nga xamante ni sax li nga xamante ni moom moo mel nii waaw lii soo gisee mooy calque bu nekk daa nekk loo xamante dañ koo teg fi nga xamante ni moom mooy place am moo tax nga mën a gis lii comme nu mel nii parce que daa am organisation soo amul woon organisation doo mën a gis lu mel nii. waaw pour ñu ñëw suñu leçon tey bi dañuy ubbi li nga xamante ni moom mooy suñu Photoshop ginnaaw ba ñu ubbee li nga xamante ni moom mooy Photoshop dañoo créé fii benn document mu tudd sans titre document bi nag dara nekku ci waaw sooy xool kii nii mooy panneau calque tey ci moom la ñuy wax. kon mun nañ koo xëcc ñëw teg ko fii pour mu gën a leer si ñun ginnaaw bañ fi andee panneau bi nga xamante ni moom mooy calque da nga gis ni fii dañ fay fekk li nga xamante ni moom mooy arrière plan parce que bañ créé benn image rek bañ créé benn document rek moom automatiquement da ciy yokk li nga xamante ni moom mooy arrière plan tegal la ko fii léegi arrière plan bi nag du ñu sopp ci nga ciy def dara comme par exemple tey bëgguñu nga koy couleurer wala nga ciy def leneen te pourtant loolu mun na nekk mais li gën mooy tey jii lépp loo xamante da nga koy def na nga ajouter calque bu bees pour lan pour soo bu demee ba bëgg a modifier modification bi day nekk loo xamante ni lu kii lay doon lu yomb lay doon. waaw kay li ginnaaw léegi ba mu ñëwee ci panneau bi nga xamante ni moom mooy panneau calque ma ñëw su ma bëggee yokk calque bu bees su ma bëggee ajouter calque bu bees li may def mooy damay ñëw ba fii nga xamante ni moom lañ bind créer un calque te mu nekk ci suufu panneau calque bi ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni lan créé na ma fii benn calque mu tuddee ko calque 1 waaye calque 1 bi dara nekku ci ginnaaw ba mu créé calque bi ba pare da ngay gis ne bu fekkee dama tànn sama rectangle selection tool ma ñëw sélectionné li nga xamante ni moom laa bëgg a sélectionné da ngay gis ni tey jii su ma jëlee alt ak arrière day jël couleur bi nga xamante ni moom moo nekk ci premier plan bi mu def ko ci li nga xamante ni moom mooy sélection bi nga xamante ni sélectionné nañ ko ba pare te muy calque bu bees bi nii la ñuy ajouter calque mais nag pour nga ajouter calque am na ñett ba ñeenti yoon yoo xamante ni ci nga mën a jaar mais première bi rek moom moo nekk nii ginnaaw ba ma kii ba pare mën naa bës contrôle ak D pour mu dindi sélection bi nga xamante ni sélectionné woon nañ ko kii benn la lii yoon la ci yoon yi nga xamante ni moom la ñuy ajouter calque voilà bu fekkee tey ji damaa am image boo xamante ni quoi comme nañ ko gisee woon ni ci ki nga xamante ni moom mooy coach Lamine ginnaaw ba ñu ko sélectionné ba pare ñaareel yoon bi nga xamante ni moom lañ mën a jaar pour ajouter calque mën nañoo ñëw fii nga xamante ni moom mooy kii nga xamante ni moom mooy Seydina Lamine ginnaaw ba nga xamante bañ ko sélectionné soo leen fàttali ko leçon bii passé moom lañ sélectionné woon soo ko sélectionné ba pare nga bëgg ko yóbbu ci benn background wala ci benn arrière plan comme par exemple bu mel nii soo xoolee fii daa mel dañ fay am mooy pyramide yi mooy ahramat waaw bu fekkee dañoo bëgg a jël photo bi nga xamante ni moom fii la Seydina Lamine nekk ñu dugal ko ci kii bi ñu dugal ko ci biir ahramat kon lu ñuy def mooy dañuy ñëw tànn fii nga xamante ni moom mooy outil de déplacement ginnaaw bañ tànnee outil de déplacement dañuy ñëw bës foo munti bës ci photo bi rek mais bi charte mooy soo bësee na nga téye sa loxo xëcc sa loxo ànd ak moom ba mu ñëw fii nga xamante ni moom mooy background bi ginnaaw loolu nga wàccee sa loxo nga soog a bàyyi souris bi dangay gis ni léegi su ma bàyyee souris bi Seydina Lamine day ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci pyramide yi comme boobu léegi su ma bëggee organiser lii ba mu gën a jaar yoon kon mun naa jël photo Lamine bi wàccee ko ci suuf déplacé ko ba ci suuf ba dagg-dagg bi tolloog fi nga xamante ni fa la image bi nekkoon su ko defee léegi mooy jël naa Seydina Lamine ci image bi nga xamante ni foofu laa ko sélectionné woon ñëw dugal ko fi nga xamante ni moom mooy background bi nii ñu jàkkaarloo
kii mooy ñaareel yoon bi nga xamante ni mën nañoo jaar pour ajouter li nga xamante ni moom mooy calque. bu fekkee ñetteel yoon bi mën nañoo jël photo bu mu munti doon comme par exemple Abdallah mi ginnaaw loolu ma sélectionné waat ko mën naa tànn quick selection mooy outil sélection rapide ma sélectionné waat ko comme te sélectionné woon nañ ko bañ liggéeyoon ci ba lépp jaaroon yoon kon léegi moom mën nañ koo jëlaat nii rek sélectionné ko wala sax ñu bës contrôle A mu sélectionné lépp. ginnaaw ba ñu bësee contrôle A mu sélectionné lépp léegi dañoo bëgg a jël Abdallah mi nu mel ni ñu dem dugal ko ci beneen background kon boobaa nu ñuy def mooy ginnaaw ba mu paree sélectionné nu ñuy def mooy damay bës contrôle ak C ci clavier bi ma dem ci background bi nga xamante ni foofu laa bëgg a dugal waa ji nii par exemple mën naa ñëw ba fii bës contrôle ak V su ko defee dañuy gis ni photo bi nga xamante ni moom laa sélectionné woon ba andi ko léegi boobu photo bi nga xam moom laa bësoon contrôle C andi ko ba mu bësee contrôle V ci la ma ko andilee tegal ma ko nii waaye soo xoolee photo bi daa mel ni moom moo ëpp background bi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw kon boobaa mën nañoo bës li nga xamante mooy contrôle ak T ci clavier bi ginnaaw loolu ma bës li nga xamante ni ma jàpp benn ci koona yi mooy comme par exemple fii mooy ci koñ yi mën na nekk fii wala fii wala ci suuf mais comme te feeñul ne amul problème léegi mën nañoo jàpp benn ci côté yi rek ñu bës wàcc ànd ak moom nga gis ni lan day wàccee day tuutal image bi su ko defee mu yéegal ko ci kaw tuuti ginnaaw ba ma ko yéegalee ci kaw tuuti ma am léegi li nga xamante ni moom laa soxla woon muy Abdallah mi ñëw fii ginnaaw loolu mu bës entrée mais soo xoolee image bi soo xoolee fii nii daa mel ni loo xamante ni lu am takkandeer lay doon kon fii kon war naa am takkandeer boo xamante ni day jógee ci Abdallah yi dem même wàcc fii ci suuf mais comme te loolu nekkagul suñu sujet tey incha allah xëy na leçon bii di ñëw dinañ koo jël ñu defal kii takkandeer bi nga xamante ni moom lañ soxla wala même bu dul leçon bii di ñëw bu stop incha allah dinañ ko mën a defal takkandeer mais balaa boobu nañu profito ci occasion bii nii enregistré kii nga xamante ni moom mooy Abdallah pour beneen yoon suñ ci buggee def leneen mu nekk loo xamante ni lu yomb lay doon comme par exemple beneen yoon suñ buggee jël Abdallah mi defal ko li nga xamante moom mooy takkandeer bi ñu defal ko takkandeer bi du aajoowaat bokk ñiy dem naan dañuy sélectionné ji waat Abdallah ñëw di ko defal li nga xamante moom mooy takkandeer mën nañoo xool fii sélectionné mu ngoog Abdallah su ko defee bii ma tuddee ko lan Abdallah 2 ginnaaw loolu ma bës ok pour ma enregistrer li nga xamante ni moom mooy Abdallah ginnaaw ba ma ko bësee ba pare da ngay gis ni lan daf may andil kii bi daf may andil fenêtre bi ma bësal ko ok rek mu jeex su ko defee léegi enregistré na ma Abdallah léegi saa yi ma ko soxla waatee rek mën naa ñëw jël ko def ci takkandeer bi nga xamante ni moom laa bëgg a def sans problème kii mooy soo xoolee fii léegi da ngay gis ni am naa fii nii arrière plan bi am fii ki nga xamante moom mooy Abdallah mooy calque bi nga xamante ni moom lañ fa def léegi soo xoolee fii tamit ci Seydina Lamine am nañ fii li nga xamante ni moom mooy arrière plan bi ak li nga xamante ni moom mooy Seydina Lamine waaw lii mooy li nga xamante ni mooy ñetti yoon yi nga xamante ni si la ñuy mun a jaar pour jël image yóbbu ko ci benn arrière plan waaw léegi nag bu fekkee ni léegi léeg-léeg xam nga image yi nga xamante ni yaa ngi ciy liggéey mun na nekk yoo xamante ni yu bari lay doon mooy calque yi boog mun nañ nekk loo xamante lu bari lay doon mais te calque bu nekk xëy na soo ko utalul tur xëy na day doon problème pour nga mun koo ràññeetle comme par exemple tey jii comme te calque bii soo xoolee fii Seydina Lamine moo fi nekk comme te calque bii nii mu ngi tudd arrière plan copie parce que fi ñu ko jëlee mooy ci arrière plan bi lañ ko jëlee léegi kii kon mun nañoo changer tur bi nan lañ koy changer dañuy ñëw taxaw fii nga xam moom lañ bind arrière plan copie boog mu bës ñaari yoon ci kawam su ma bësee ñaari yoon ci kawam léegi su ko defee ma tànnal kii tur mooy ma tuddee ko lan Lamine beneen yoon kon saa yi ma soxlawee li nga xamante ni moom mooy Lamine rek damay ñëw bës fii nii mun naa bës fii recherche ma bës Lamine su ko defee Lamine ñëw ma tànn ko def ci li nga xamante ni loolu laa ci bëgg a def wala sax soo ñëwee soo xoolee kii nii mooy façon bii nii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo lii nga xam ne ñu ngi fi bind kulla amin wa antum bi xayr mu am fleur am kii soo xoolee fii nii kulla amin wa antum bi xayr mu ngi daa nekk ci calque boppam fleur bi laaya woon muy calque 1 moom tamit mu ngi daa nekk ci laaya boppam mooy lu bula lii ngay gis ni am nañ tamit leneen li nga xam moom mooy flower mooy fleur bi ci boppam moom tamit daa nekk ci calque boppam léegi nag bu fekkee lu nekk dama kaa bëgg a xàmmee rek
comme par exemple léegi mun naa ñëw bindal ko tur bi nga xamante ni moom la soxla wala sax comme par exemple fleur bii nii mun naa ko utal leneen loo xamante ni du bokk ak tur mais couleur lay doon couleur boo xamante ni tey dama koy ràññale damay xam ne fii nii couleur bii nii couleur bu rose boo gis rek couleur kii lay doon mooy fleur bi lay doon kon boobaa nu ma koy defee mooy damay ñëw bës clic droit moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee nga gis fii daa am ay couleur yoo xamante ni moom la fi tegal comme par exemple mun naa bës rouge su ma bësee rouge mooy dangay gis ne fii da la koy rougeal mooy day tax nga xàmmee nga xàmmee calque bi nga xamante ni moom mooy fleur pour soo ci buggee liggéey léegi nag li tax nag ñu lay wax ni mooy léeg-léeg sooy liggéey ci kii sooy liggéey ci Photoshop benn instant di nga yor bokk ay calque yu bëri ci sa panneau bi nga xamante ni moom mooy calque bu fekkee nag moom li ngay liggéey calendrier la moom loolu moom calque yi nga yor dina mun na sax ëpp 200 wala 300 calque te 200 wala 300 calque yu toll nii pour nga xàmmee leen loolu tamit day jafe faaw mu am organisation bi pour nga mën a xàmmee lu nekk comme par exemple mën nga def weer yi ñu nekk ci benn groupe comme par exemple mën nga créer groupe dugal leen ci loolu yëpp mën na nekk incha allah xëy na dinañ ci wax tuuti. waaw ginnaaw ba nga xam ne tamit wax nañ ci li nga xamante ni moom mooy nan la ñuy changer turu calque wala nu ñuy changer wala nu ñu koy utalee mandarga boo xam ne day tax ñu xàmmee ko léegi nag dañuy ñëw ci tey jii su ma bëggee tànn benn calque pour liggéey ci moom comme par exemple fleur bi laa bëgg a tànn pour ma déplacer ko moo xam ba xam dama koy yóbbu mu nekkee côté bi wala dama koy yóbbu mu nekkee beneen côté moo xam daal li mu ci bëgg a def wala sax kullu amin wa antum bi xeyr bi moom laa bëgg a déplacer su ma bëggee déplacer li nga xam ne mooy kullu amin wa antum bi xeyr da ngay gis ni moom du déplacer wu su ma déplacer fleur bi moom mooy déplacer wu lu ko waral mooy daa am loo xamante ni moom lañ naan ixtiyaaru tabaqaat mooy damaa war a sélectionner calque bi nga xam moom laa bëgg mu topp ma calque bi nga xam moom laa bëgg a déplacer comme par exemple tey jii bu fekkee dama bëgg a déplacer ku laami wantum bi xëyri bi yaa ngi gis moom déplacé wul léegi pour moom mu mun a déplacé wu il faut ma bësal ko fii nga xamante ni moom lañ ko bind ci biir panneau calque bi ginnaaw ba ma bësee ku laami wantum bi xëyri ci panneau bi nga xam moom mooy panneau calque ginnaaw ba ma ko bësee ba pare da ngay gis ni su ma ñëwee commencé di déplacer da ngay gis ni moom mii léegi moom mooy déplacer léegi mën naa ko teg fu ma neex ci sama image su ma neexee ma teg ko ci kaw fii su ma neexee ma teg ko ci kaw fii su ma neexee tamit ma delloowaat ko comme place bi nga xamante ni moom la nekkoon kii benn la ci yoon yi nga xamante ni moom la ñuy tànnee wala sax ma ñëw soo xoolee image bii nii soo xoolee instant bi kullu aami wa antum bi xayr daa nekk ci diggante baar bii nga xam ne moom moo nekk suuf ak li nga xamante ni moom mooy fleur bi bu fekkee dama ñëw taxaw ci kaw kullu aami wa antum bi xayr ma bës clic droit su ma cliquer clic droit da ngay gis ni lan lépp loo xamante ni daa nekk ci image bi kii bi sélecté na ko mooy kon bu fekkee kullu aami laa soxla mun naa ko bës bu fekkee layer 1 laa soxla muy ñi nga xamante ni ñoom mooy lu bula li nekk fii mun naa ko bës bu fekkee fleur bi tamit laa soxla mun naa ko bës su ko defee mu tànnal ma comme par exemple mun naa bës li nga xamante ni moom mooy layer 1 soo xoolee bi automatiquement ginnaaw ba ma bësee layer 1 bi rek da ngay gis ni fii nii léegi layer 1 moom moo sélectionné wu da ngay gis ne xoolal léegi su ma déplacé kan mooy déplacé wu layer 1 bi mooy ki nga xamante ni moom mooy déplacé wu wala ñetteel yoon bi nga xamante ni mën nañ see jaare pour tànn bu fekkee ne chaque instant saa yu ma bëggee tànn dara rek faaw mu ñëw fii nii ci calque pour ma def ko léeg-léeg daa nekk yoon woo xamante ni yoon bu gudd lay doon ma ne la léegi am na loo xamante ni nii mën nañ ko def muy sélection automatique mën naa ñëw fii nga xamante ni nii moom mooy barre d'option bi am na fii li nga xamante ni nii moom mooy sélection automatique su ko defee ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee mu defal ma ko nu mel nii léegi nag jeex na su ma ñëwee kan lañ tee fii layer 1 mooy kii wu bleu bi moom moo déplacé wu su ma ñëwee ci kullu aami wa antum bi xayr kullu aami wa antum bi xayr moom mooy def bu fekkee fleur bi tamit laa bës da ngay gis fleur bi tamit moom mooy li nga xamante ni moom mooy déplacé wu soo leen xoolee ci image bi daa am organisation image bi daa am loo xamante ni moom mooy organisation soo xoolee fleur bi daa ñëw background daa ñëw fleur bi ñëw su ko defee panneau bi soog a ñëw kullu aami wa antum bi xayr soog a ñëw tey ji bu fekkee tey da nga ne woon da nga bëgg a defaraat lu mel ni nañ créé image bu bees contrôle N nañ créé document bu bees boobu ginnaaw ba ñu bësee contrôle N mu àndil ma lii ma bàyyi ko mu nekk centimètre au lieu que ma koy bàyyi mu nekk millimètre comme nu mel ni kii pixel la ma bàyyi ko mu nekk centimètre ginnaaw ba ma ko bàyyi mu nekk centimètre léegi kii mën naa ko bàyyi mu nekk 15 ci suuf tamit ma bàyyi ko mu nekk li nga xamante ni moom mooy 15 parce que dañoo bëgg a defaraat jarul may changer fii dara ma bës rek créer léegi dañoo bëgg a defar li nga xamante ni mooy lii ñuy gis nii
lu mel noonu lañ bëgg a defaraat ci li nga xamante ni moom mooy suñu image. comme par exemple tey jii ñëw nañ bu fekkee ni dañoo bëgg a créer ajouter bu fekkee dañoo bëgg a ajouter kii calque bu bees dañuy ñëw bés fii nii nga xamante moom mooy calque. ginnaaw loolu ma tànn selection tool rectangle selection tool ginnaaw ba ma ko tànnee mën naa ñëw bés fii nii mooy kii bu ndaw bi ñu gisoon noonu ci kaw barre bi ak fii nga xamante ni moom moo nekk ni ginnaaw loolu gis nga problème bi ma am fii mooy ginnaaw ba ma bësee sélection ma sélectionné fii bu njëkk bi daa dem lu ko waral mooy bësuñu fii nga xam ne moom lañ bind ajouter à la sélection ginnaaw ba ma ko bësee léegi mën naa ñëw yokk fii li nga xam moom laa bëgg a yokk ginnaaw ba ma créé calque bu bees tànn fii couleur bi nga xamante ni moom laa bëgg mën naa bës lan alt ak arrière su ma bësee alt ak arrière da ngay gis ni lan daf may couleurer li nga xamante ni moom laa soxla mën naa bës contrôle D pour ma dindi sélection bi. léegi leneen li ma soxla mooy damaa bëgg fleur bi ci boppam ma ñëw dugal ko fii kon li may def mooy damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy outil déplacement ma dem ci nga xamante ni moom mooy fleur bi ma tànn ko ginnaaw ba ma ko tànnee ma ñëw tànn mu ngi ginnaaw ba ma ko jëlee ma cliquer sama loxo ànd ak moom dem ba fi nga xamante ni foofu laa ko soxlawee su ko defee léegi ma wàccee sama loxo soog a bàyyi sama loxo fii nga xam ne léegi fleur bi day ñëw léegi soo xoolee fleur bi dëgg la fleur bi ñëw na waaye daa nekk ci kaw li nga xamante ni moom mooy panneau bi nga xamante ni moom lañ jot a defar waaw. léegi nag lii yëpp li taxoon ñu koy def pour rek ñu àgg lan ci point bii nii point bi mooy lan mooy tey ji bu fekkee dama bëgg a jël leen organiser bu fekkee boog dama bëgg a organiser sama image comme ni ñu ko gisee fii dama bëgg a organiser sama image yaa ngi gis léegi soo gisee fii fleur bi daa nekk suuf panneau bi soog a ñëw ku la am wàndum bi xëy soog a ñëw léegi bu fekkee lu mel noonu laa bëgg a def damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy fii nga xam foofu laa bàyyi fleur bi wala fii nga xamante moom mooy calque 1 bi léegi mun naa ñëw bas ci kawam su ma bësee ci kawam cliquer ànd ak moom yóbbu ko ba ci kaw nga xamante ni nii léegi bu lay mujj nekk ci kaw lan ci kaw li nga xamante ni moom mooy fleur bi pour nga mun a am lu mel ni waaw ginnaaw loolu mun nañoo ajouté waat beneen calque waaye calque bi ma bëgg a ajouté calque texte lay doon texte nag daa nekk loo xamante ni nii bi mu jaral nga bës ko ñëw commencé bind rek da ngay gis ne lan day jël benn kii day jël calque bi moom mu defal moom da koy defal boo calque boppam comme ni ngeen ko gisee fii léegi mun nañ fay bind kullu aamin wa antum bi xayri mu ngoog léegi bind nañ fii li nga xamante moom mooy kullu aamin wa antum bi xayr ginnaaw loolu ñu teg ko fii nga xamante ni moom mooy place bi nga xamante ni moom la yellool léegi soo gisee léegi ñun defar nañ kii bi nga xamante ni daan droog li nga xamante ni moom la ñu paree fee léegi bu fekkee dama bëgg a changer li nga xamante ni moom mooy opacité mooy dama comme fleur bi par exemple soo gisee instant bii nii opacité 100% la mooy kon dañ koy gis à 100% léegi bu fekkente ni dama bëgg a wàññi opacité am naa ñaari yoon yoo xamante ni mën naa koo jaar pour mun a changer opacité bi nga xamante ni moom mooy opacité bu fleur bi comme par exemple bu fekkee dama ñëw taxaw ci kaw fleur bi soo xoolee fii ci kaw ñu bind fii opacité bi instant bi 100% la mais bu fekkee dama ñëw bës ci biir fii nga xam moom lañu bind 100% flèche bu nekk ci wetam bu fekkee dama kaa bës da ngay gis ni su ma wàññee rek da ngay gis ni lan fleur bi leeraayam mujj naa wàññeeku li ko waral mooy dañ ko fekk à 100% ñu def ko 57% léegi bu fekkee dañoo ñëwaat ci biir dañoo bës 2 fois boobu ci biir 57% ñu bindalaat ko yeneen 100% da ngay gis ne lan day delloo fleur bi comme ni mu meloon bu njëkk à 100% wala sax ma ñëw tànn kaw fleur bi ba pare wala ak lu mu munti doon comme par exemple mën na nekk sax calcul ma tànn ko ba pare da ngay gis ni ci clavier bi numéro yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci côté calcul bi côté machine calcul bi mooy numéro yooyu noonu bu fekkee damaa ñëw bés foofu li nga xam moom mooy 1 da koy def day mujj def kii bi nga xamante ni moom laa tànnoon mu def ko 10% mais bu fekkee dama bés 2 mu def ko 20% bu fekkee dama bés 3 mu def ko 30% ba noonu ba bu fekkee 9 la nag mu def ko 90% kon te ni mbir mi kon 100% la war a doon mais instant bi 9% la am mais bu fekkee kii 90% la am mais bu fekkee dama koo bëgg a def mu nekk 100% dama koy bësal 0 kase su ma bësee 0 nga gis ko lan mu delloo lépp mu nekk lan à 100% lii nag bépp calque boo xamante ni yor nga ko rek mun nga koo def nii bépp calque boo xamante ni yaa ngi liggéey ci kawam rek mun nga koo def mun nga yokk opacité mun nga koo wàññi incha allah xam naa suñu paree ci course bi nga xam ne moom mooy Photoshop suñu paree ci
cours bi nga xamante ni moom mooy Photoshop mooy suñ demee ba jeexal dañoo fas yéene def leneen loo xamante ni dañ koy dugal tamit ci YouTube bi muy application yi nga xamante ni mën nga koo def ci Photoshop mooy kon par exemple dañ koy commencer ci sélection ba fi nga xamante ni foofu la ñuy jeexalee bu soobee yàlla muy sélection yan application nga ci mën a def calque yan application nga ci mën a def texte yan application loolu daal la ñuy def ba lépp jeex incha allah nañ ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ko te tal ko bu soobee yàlla. ginnaaw ba nga xamante ni pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy opacité dañuy dugg ci leneen li nga xamante ni moom la ñuy woowee tikraaru tabaqaat soo ko déggee mooy doublir mooy nan laay defee duplicate nan laay defee layer bi mooy calque bi nekk ñaar wala mu nekk ñett wala mu nekk ñeent. pour ma def loolu damay ñëw ci fleur bi nga xamante ni moom moo nekk nii ginnaaw ba ma ko tànnee ba pare damaa am ñeenti yoon yoo xamante ni mën naa see jaar pour def loolu yoon bu njëkk mooy fii nga xamante ni moom lañ bind fleur bi damay cliquer ci kaw fleur bi ginnaaw ba ma cliquer du ma bàyyi sama loxo ma ànd ak moom wàcc ak moom ba fii nga xamante moom mooy bind créer un calque ma bës ci kawam su ko defee da ngay gis ni lan daf may yokkal beneen fleur boo xamante ni mu ngi ci kaw fleur bi nga xamante ni moom laa jot a defar lan moom mooy wan ni def na ko instant bi moom mu ngi may wan ni def na ko waaye su ma bëggee am lu ma gën a leer mooy mun naa jël fleur bi nga xam moom laa doublé ma déplacé ko da ngay gis ni léegi mujj naa am fii ñaari fleur kii benn la ci yoon ñaareel yoon bi damay ñëw fii nga xamante ni moom lañ bind flower copy ma bës clic droite ginnaaw ba ma cliquer clic droite ma ñëw fii nga xam moom lañ bind dupliquer le calque ma bës ci kawam da ngay gis ne sama bësee ci kawam daf may andil benn fenêtre bii nii mu ngi lay laaj nooy tuddee li nga xamante ni moom ngay dupliquer mais mun naa ko bàyyi mu neen lii rek su ko defee ma bës loon ok ginnaaw ba ma bësee ok da ngay gis ni fii yokkal na ma fi beneen pour ma gën a am lu ma leer mun naa bës ci kaw kii xëcc ànd ak moom su ko defee mu defal ma beneen fleur ci fleur yi nga xamante ni moom moo fi nekk loolooy deuxième yoon bi. bu fekkee troisième bi nag mun naa ñëw fii nga xamante ni moom lañ bind fleur copie bii nii mën naa bës ci kawam ginnaaw boo bësee ci kawam ba pare ma dem ci li nga xamante ni moom mooy sama clavier su ma bësee contrôle ak J da ngay gis ne lan daf may yokkal beneen calque ci calque yi nga xamante ni moom laa jot a defar kii mooy ñetteel bi. bu fekkee ñeenteel yoon wi nag mooy damay jël sama souris ñëw ba ci photo bi nga xamante ni moom laa bëgg a dupliquer su ko defee ma bës alt ci clavier bi su ma bësee alt ci clavier bi yaa ngi gis da ngay gis souris bi daa mel ni sax lu mujj am ñaari bopp moo lay wan ni kon moom pare na pour daan def dupliquer léegi su ko defee ma cliquer xëcc mu andil ma beneen daf may defal beneen ba pare bàyyi fa bi fa njëkk bi su ko defee léegi mooy soo xoolee lii mooy ñeenti yoon yi nga xamante ni mun naa see jaar pour dupliquer photo bu mu munti doon moo xam photo la moo xam texte la moo xam lu mu munti doon. léegi dañoo am leneen loo xamante ni mun nañ koo def muy nëbb tabaqa nëbb calque kon boog su ma bëggee nëbb benn calque ak bu mu munti doon lu may def mooy damay ñëw ba fi nga xamante ni foofu lañ dessiné bët bii su ko defee ma bës ci kawam ginnaaw ba ma bësee ci kawam da ngay gis ne lan. calque bi nga xamante ni moom moo nekk fii dañ koo léegi nëbb nañ ko léegi dañ koo nëbb waaye supprimer wuñ ko dañ koo nëbb su ma bësaatee ci kaw nga gis ne lan day ñëwaat mais bu fekkee ni damaa bëgg a nëbb calque yi nekk fii yëpp ba mu des benn kase muy fleur bi par exemple mun naa ñëw ba ci fleur bi mun naa ñëw ba ci bët bi avant ma bës alt téye sama loxo bés ba pare nga gis ni lan daf may nëbbal bépp calque bi nekkoon ci kii bi bu nekkoon ci sama image su ko defee moo soog a bàyyi sama loxo ci alt bi bu fekkee dama bëgg ñu ñëwaat tamit mun naa def même chose damay bës alt ñëw bësaat ci kaw calque bi nga xamante ni moom laa bësoon su ko defee yëpp ñëwaat. léegi dañoo am leneen loo xamante ni dañ ko bëgg a xam moom la ñuy woowee masque décrétage léegi loolu soo ko déggee mooy lan soo déggee masque décrétage mooy lan mooy damaa bëgg a bind benn texte bi background bi nga xamante ni moom laa koy booleel au lieu que texte bi di feeñ mais background ci boppam moom mooy feeñ ci biir texte bi au lieu texte bi ak couleur yi ma ko tànn mu feeñ mais background mooy loo xamante ni moom mooy feeñ ci biir texte bi léegi lu mel noonu suñ ko bëggee def nu ñuy def mooy dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy background bu mu munti doon ginnaaw ba ma ko tànnee ba pare damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy text tool ma tànn ko ginnaaw ba ma tànnee texte mun naa ko sélectionnel li nga fi nga xamante ni foofu laa bëgg texte bi nekk fa comme par exemple comme ni su ko defee léegi ma bindal ko li nga xamante ni moom mooy texte bi ma soxla bi comme par exemple mun naa ko tànn mu nekk lan
NGD mun naa def new generation design. waaw ginnaaw ba ma defee NGD bi ba pare mun naa ko bàyyi couleur mun na nekk ni blanc. waaw ma bës entrée ci beneen côté bi mooy ci entrée ci côté machine calcul bi ginnaaw loolu ma defal ko ma defal ko place bi nga xamante ma yóbbu ko ba place bi nga xamante moom laa bëgg. ginnaaw ba ma taxawee ci kaw texte bi damay ñëw fii nga xamante ni foofu lañ bës FX ginnaaw ba ma ko bësee ma tànnal ko lii nga xam moom lañ bind ombre portrait. léegi ginnaaw ba su ma ko bësee rek da ngay gis ne daf may andil benn fenêtre bu ndaw pour rek lii lu tax ñu def ko mooy pour rek mu mun maa wax place su texte bi fu mu nekk place su texte bi fu mu nekk actuellement. lii nag soo gisee su ma ko bësee daf may andil kii bi la may andil nu mu tuddati fenêtre bi la may andil jarul ma ciy changer dara mun naa bës ok nii rek baax na. ginnaaw loolu nag ba ma defee li nga xamante ni moom mooy li ma soxla léegi dara desul lu dul lan image bii nekk fii image bii nii moom muy feeñ ci biir texte bi. su ma bëggee lu mel noonu damay ñëw kii nii mooy dañuy def li nga xamante ni moom lañ mujjee def léegi muy duplicate mooy def image bi boobu mu nekk ñaar mën naa bës yoon bu gën a gaaw muy CTRL J. ginnaaw boo bësee CTRL J da ngay gis ne arrière plan bi nekk na fi léegi ñaar damay jël benn bi nga xamante moom moo nekk ci kaw moom moo nekk boog ci kaw ma sànni ko ci kaw a kaw image bi nga xamante ni day nëbb sax texte bi nga xamante ni jot nañ koo bind ba pare. ginnaaw loolu ma ñëw fii nga xam moom la ñuy arrière plan copie bi ma bës clic droit ginnaaw ba ma bësee clic droit damay dem wër fi nga xamante ni foofu lañ bind créer un masque d'écrêtage ginnaaw loolu ma bës ko su ma ko bësee da ngay gis ni instant bii nii image bii nga xamante ni moom moo nekk ci kaw moom mu ngi commencé feeñ ci li nga xamante ni moom mooy texte bi mais soo xoolee changement bi bariwul parce que daa mel ni ñoom ñaar ñoo nekk ci même place bi ñu nekk. léegi nag bu fekkee dama bës ci kaw texte bi xëcc ànd ak moom da ngay gis ni lan day jël li nga xamante moom moo nekk ci kaw image bi tegal ma ko fii nga xamante ni moom moo nekk ci biir texte bi li mooy masque d'écrêtage. ginnaaw bañ paree ci masque d'écrêtage bi dañuy delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy sunu image bi nga xamante ni dañoo jëloon ay calcul yu bëri def ko ñu bëri nii mooy dañoo dupliquer toon ay calcul yu bëri léegi su fekkee léegi ko xam nooy doubler war a xam nooy effacer. léegi bu fekkee damaa bëgg a effacer dara ci li nga xamante ni moom moo fi nekk comme par exemple fleur yi nga nekk fii nii yëpp li nga xam dañ kaa dupliquer dama kaa bëgg a effacer li may def mooy damaa am ñeenti yoon yoo xam ci lay jaar pour effacer bi su njëkk mooy damay ñëw ba ci image bi nga xam moom laa bëgg a effacer ma téye ko dem ànd ak moom ba ci pôlu mbalit ma su ko defee ma bàyyi instant yi nga xam damaa bàyyi rek da ngay gis ni lan day jël image bi mooy effacer na ko wala sax ma taxaw ci kaw image bi bés fii nga xamante ni moom mooy pôlu mbalit mi ginnaaw ba ma ko bësee daf may andil benn fenêtre di ma laaj ba xam damaa bëgg a supprimer su ko defee mun naa ko wax wii su ko defee moom mu supprimer ma li nga xam moom laa bëgg a supprimer wala sax ma taxaw ci kaw image bi ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci kaw panneau bi nga xam moom mooy calque soo xoolee ci côté droite bi am na benn kii bu fa nekk benn menu bu fa nekk ci menu boobu soo ko bësee da ngay gis ne daf lay andil menu bu gudd mais li ma soxla ci menu bi rek mooy supprimer le calque moom laay bës su ko defee mu andil ma même risaala moom même kii bi mu ma andiloon même fenêtre bu mu ma andiloon sànq su ko defee mu bës lan ok su ko defee mu jeex wala sax ma taxaw ci kaw image bi nga xam moom laa bëgg a supprimer su ma taxawee ci kaw mu bës ci clavier bi delete mooy wala supprimer ci clavier bi nga xam ne su ma ko bësee day fay jële li nga xamante ni moom mooy calque boobu su ko defee léegi mooy effacer na ma lépp loo xamante ni moom la bëggoon a effacer. ba tey ci leçon tey bi am na loo xamante ni moom nañ naan link mooy su ma bëggee boolee ñaari image nga xam ne fépp foo xamante ni dañ fay dem rek ñoom ñooy ànd comme par exemple suñ delluwaatee ci li nga xam ne moom lañ mujjee def nii léegi mooy NGD bi soo xoolee su ma duggee ci biir NGD bi même su ma bësee yóbbu da ngay gis ni lan photo bi rek ay déplacé wu te man bëgguma photo bi déplacé wu dama bëgg photo bi ak texte bi yëpp fépp fu ñuy dem ñoom ñaar ñoo fay ànd su ko defee lu mel noonu nan laa koy defee damay tànn ñaari image yi nga xamante ni ñoom laa bëgg chaque jour ñuy ànd damay bës ci bu njëkk bi wàcc bës ci bi nga xamante ni bës contrôle boobu bës ci bi nga xamante ni moom moo topp ci moom mooy sélectionné nga ñaari image yi yëpp ginnaaw ba nga leen sélectionné ba pare da ngay ñëw ci panneau bi nga xam moom mooy panneau calque soo xoolee suufa suuf am na benn genre chaîne bi fa nekk moom mooy link
ginnaaw su ma ko bësee rek da ngay gis ni lan daf may linkal ñaari mooy NGD ak ak arrière plan copie bi. da ngay gis ni tey su ma déplacé mooy au lieu que léegi image bi di déplacé wu image bi déplacé wu mooy li déplacé wu mooy lan mooy ñoom ñaar ñëpp boog ñooy ànd déplacé wu. tey jii lii nii su ma ko bëggee jël yóbbu ko ci beneen image bu mu munti doon comme par exemple mën naa koo yóbbu ci background bii nii. su ma ko àndee ci background bi da ngay gis ne su ma ko tegee da ngay gis ni lan ñoom ñoo ànd ñëw taxaw fii NGD ak li nga xamante ni moom mooy background boobu ñoom ñaar ñëpp ñoom ñëw taxaw fii. su ma ko bëggee yóbbu tamit ci beneen background boo ko bëgg a yóbbu mën na dem mais ñoom ñaaray ànd mais nag soo xoolee fii ñoom ñaar chaque jour dañ leen defal li nga xamante ni moom mooy link bi moo leen wan ñoom ñaar ñoom ñoo ànd. tey jii su ma demee ba bëgg a dindi link bi mun naa delluwaat fi ma nekkoon mu ngoog ginnaaw ba ma dellu si waatee comme te ñoom ñaar faaw nga sélectionné leen faaw nga téye leen ba pare nga soog a bës ci kaw link bi su ko defee mu bàyyiwaat li nga xamante ni moom nga jotoon a link link bi léegi nekkatu fi soo xoolee su ma ko bësee nga xool fi day gis fii day am link mais su ma ko bësaatee tamit nga gis lan day dindi link bi nga xamante ni moom moo ci nekkoon. ginnaaw ba nga xamee ni tamit def nañ li nga xamante ni moom la ñuy def ba pare léegi tey jii su ma bëggee image bi mooy arrière plan copie bi ak NGD ak arrière plan ñoom ñëpp ñu mujj doon benn mu nekk comme benn background su ma bëggee def lu mel noonu lu may def mooy daa am loo xamante moom la ñu woowee fusionné loolu laa war a def mooy dañoo war a boole ñoom ñëpp ñu nekk benn kon boog nu ma koy defee mooy damay ñëw ci bi nga xamante ni arrière plan bi nga xam moom moo nekk ci kaw moom laay bës ginnaaw ba ma ko bësee ma ñëw fii nii ci menu bi su ma ñëwee ci menu bi ma bës fi nga xamante ni moom la ñuy bind nu mu tuddati fusionner les calques visibles léegi da ngay gis ne tey jii su ma ko bësee ñoom ñëpp da leen di boole ñu mujj nekk lan benn background benn arrière plan xoolal léegi ak lépp loo munti def rek da ngay gis ni ñoom ñooy ànd benn yoon tey jii foo leen munti yóbbu tamit ñoom ñooy ànd comme par exemple su ma leen jëloon tey andi leen ci background bi da ngay gis ni su ma ko tegee da ngay gis ni ñoom ñooy ànd léegi cette fois-ci bokkul cette fois-ci li ñëw mooy image bi moo ñëw parce que ñoom ñëpp dañ leen a mujj boole ñu nekk benn photo su ma ci paree mën naa koo effacer su ma ko soxlaatul mën naa koo effacer bu fekkee ni damay liggéey ci image bii nii léegi ñii ñëpp mën naa leen boole ñoom ñu nekk benn groupe nga xamante ni dañuy nekk ci benn place saa yu ma soxlawee rek place boobu laay dem ubbi pour def ci li nga xam moom laay mooy dama leen di regrouper daal dama leen di boole ñoom ñëpp ñu nekk ci benn groupe li may def mooy damay ñëw tànn leen ñoom ñett ginnaaw ba ma leen tànnee ba pare bés fii nga xamante ni moom mooy créer un groupe waaw bu fekkee ni sélectionné wu ma leen si laa ñëwee bés fii nga xam moom mooy créer un groupe su ko defee mu defal ma groupe su ko defee may jàpp keet par benn di dugal lan ci biir groupe bi waaw lii mooy su ma bëggee def gars yi moom ñu nekk groupe comme boobaa benn par benn lay doon dañu dangay gis su ma bësee CTRL Z 2 fois mu dellu comme ni mu meloon wala sax 3 fois mu dellu comme ni mu meloon mu ñëw sélectionné ñett yi nga xamante ni ñoom laa soxla ginnaaw ba ma leen sélectionné ba pare mu bës CTRL G su ma bësee CTRL G ci clavier bi da ngay gis lan moom créé na benn groupe dugal leen si ñoom ñëpp ba pare tuddee ko groupe 1 léegi kii su la neexee nga utal ko tur bu la neex mu groupe 1 groupe 2 yaa xam tur boo bëgg su ko defee nga utal ko su ko defee nga mun koo xàmmee lépp looy def ëllëg nga mun a xam ne lii mu ngi ci groupe tel waaw comme ni ngeen ko xamee lii moo nekkoon tey kon boog sunu leçon tey bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jële fi li nga xamante ni moom mooy coronavirus ci àdduna bi comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi weer koor gi nga xamante ni ñu ngi ci biiram borom bi subhanahu wa taala boole si ñi nga xam daf ñuy jéggal daf ñuy yërëm daf ñuy dugal àjjana musal ñu ci safara insha allah ci barke weeru koor gi di ko def comme ni ñu koy defee chaque jour rek di ñaanal sunu woy làqu yëpp di jiital si ñaan boobu ki nga xamante ni mooy sunu papa oustaz Youssouf Deme yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam insha allah di ñaanal sunu yaay ji nga xamante ni moom mooy Seyda Nabou Niang insha allah borom bi subhanahu wa taala kuddal fanam ba ci kanam insha allah ba mu fekkee sunuy njëriñ ñun ñëpp in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh